القصد في دارني الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه بسم الله لصالحين إن ولي من الله الخيرات الحمد لله والسلام على رسول الله mawala ngi ziar mbokk yëpp ñu mën di teewloo rawatina ci daaray al iradatu wal xidma ak daaray ilallahi ibadallah di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko bu ko defee rek jotaay yi ñu doon ànd ak yéen guddig àjjuma june amu jëm ci dénkaane sëriñ bi wala njàngaleem sëriñ bi rek te àjjuma ji jàll ñu tàmbali woon ci sëriñ bi njàngale yi nga xam ne moom doon jàngale ci lu jëm ci nitu yàlla yi di watandekuloo weddi seen mbir ak woote woo seen mbir di wane ne ñaar yooyu bu ci nekk rek ne waral mujj gu ñaaw mu toll woon ci xamal ñu kan mooy nitu yàlla dëgg-dëgg kan mooy wàlliwu pour ñu xam ko mel ni ku ñu firil rek laaya ji suñu borom waxoon ne nitu yàlla yi xejji yàlla yi amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy jàq amuñu lu ñuy ragal amuñu lu ñuy jàq waaw ñu ne ko ñooñu ñooy ñan mu ne alladina amanu kaanu yattaqun ñi gëm yàlla ba noppi ragal ko wala watandeku ay tereem waaw moo tax sëriñ bi mel ni koy firi loolu di wax ne naka des di weddee ki ragal yàlla dëgg-dëggi ragalam wuuteeg bànneexam naka lees di xeebe ki nga xam ne suñu borom moom méngoo ay mbiram mu doon wàlliwu yàlla te suñu borom dàq seytaane wolif moom ci ngëneelam ba noppi fegal ko ragal fegal ko njàqare moom loo ko bakkanam nga xam ne xiirtalut bakkan ba ca kawam loolu tax mu sori njuumte sëriñ bi teg ci ne mukashifan lahu muqaddarati ulumihi wa kulla sirrin yaati mukashifan di aji wuññil ko moom wàlliwu yàlla woowu yàlla wuññil ko loxoo ñeel ko muqaddaraati yàlla di aji wuññi loxoo ñeel ko muqaddaraati ay ndexañ teefi ulumihi ay xam-xamam yamu lëmb yamu muur yamu nëpp suñ boroom wuññil ko wa kulla sirrin ak bépp mbóot bépp secret boo xam ne yaat yi dana ñëw yaat yi boo xam ne dana ñëw kon ba tey naka lees di xeebe boo xam ne suñu boroom fegal na ko mboolem noon yi nga xam ne dañu yàqal jëm ci yàlla nga xam ne du def njuumte suñu boroom wuññil ko woy na boy xam-xamam ak bépp mbóot kooku naka lees koy xeebe mu ñëw ci comme doomu aadama lu nit lees wax te leerut ci moom rek yomb na ko weddi mu ne nag bul def loolu ci seen mbir seen wax daal dégglu ko lang ca dégg nga jàpp loole lang ca déggut nga doglu ca ngànt moo tax mu ne kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qaala zaki abdul wadud kalaama lawliyaai lastu afhamu li annani ana wahum humu sëriñ bi ne kalaamuhum seeni wax iza dahaka bu la jommalee yaa balid yow aji gàtt xel ji di aji néew xam-xam am ne tolloo seenum lef jege woo ko sax bu boobaa faqul waxal kama qaala zaki comme ni aji muus ja waxoon turam di lan abdul wadud al cheikh abdul wadud di borom xam-xam bu mag di abdul wadud ibnu abdullah bokkoon ci waa Mauritanie yi gane woon àddina 1245 ci gàddaay gi tolloog waaw kay bàyyikoo fi 1286 gàddaay gi ba tey moom mu da am lu mu waxoon ci waxi nit yàlla yi lan la ci waxoon sëriñ bi nee na daal boo ci gisee loo xamut jaaral ci yoon wa Abdul Wadud jaaroon wax la mu wax rek bu boobaa di nga noppalu te doo alku doo yàqule lan la Abdul Wadud waxoon mu ne kalaamal awliyaa yi waxi wàlliyu yi lastu afhamu
du ma ko dégg manuma ko dégg manuma ko comprendre ndax lan mu ne li an na nii ndaxte man kat ana man daal may man ci sama gàtt xam-xam sama gàtt maqaama wahum te ñoom wàlliwu yi humu ñooy ñoom bokkuñu daal bokkuñu ak man dama suufe ñoom ñu kawe moo tax seeni wax manuma ko dégg ndax tollu ma fañ tollu sëriñ bi di wéy di wax ne qultu waqad yuxaalifu al baadu ibtila li zahiri shar'i fa yabaahul mala mu ne wax naa ne qultu lam na ko waxe woon nag ne la bu ma ne wax naa rek xamal ne ci seen maanaay wax laa ko toxale in maani qawli naqaltu waqad yuxaalifu dana wuute al baadu ñenn ña ci ñoom ibtila ngir nattu guñ leen nattu li zahiri shar'i ñeel way feeñi sharia fa baahu bu ko defee mu bañ ko almala mbooloo ma waaw di nga ci gis koo xam ne daa mel ni ku wuuteeg biteeg sharia bu boobaa nag fa baahul mala mbooloo ma dal di koy delloo loolee mu ne qaala muhammadul alawi nabiga algalawi ñu tuddee muhammad algalawi di ko dàkkantale an nabiga mooy ku yeewu ku ñaw alayhi yàlla na nekk ci moom ni'matul latifi sabiga ngëneelul wala bokk xéwalug aji ñeewante ga ay assabiga xéwal googu nga xam ne aji sa mbërtal la gu daj ñëpp bi def yàlla yi lan la muhammad moomu wax mu ne waman taarrada képp koo xam ne nii gaaral na li sha'ril awliya ñeel wayi wàlliw yi mu ngi ci seen waxe ba léegi rek bi naxwi ci naxw wala arudi ak arud buliyaa dees na ko nattu qat'an ci lu dogu képp koo xam ne nii gis na way woo xam ne ni tug yàllaa ko way di jéema jibanti way yeeye ci naxu muy làkku arab grammaire wala arud ak arud atey way nee na kooku de fu mu jaar rek des na ko nattu ndax de loolu buñ ko nattee rek ci ku mel ni sëriñ bi ñu wax ne moom am mbindam mu ngi koy toxale lawhul mahfuz ak ci xalima ga kooku moom ëpp naa jéema jubanti moom loolu nag xëy na mën naa ñàkk ci seen jëmm ñoom lu ñu way nañ ko bindee noonu les koy bàyyee loolu nag bokkut ak li nga xam ne seeni wax la waaye jaar na ci ay yoxo jaar ci yeneen ak yeneen ak yeneen ñu def ca loo xam ne nii bokkut ak na ko sëriñ bi binde woon bu boobaa leneen lañ ca sof lañ ca dolli mu nitug yàq wala yu demee noonu est-ce que war a delloo ca cosaan la sëriñ ba bindoon waaye cosaan la sëriñ ba bindu moom amut luñ cay soppi noonu rek les koy bàyyi mu ne fal i'tiqaadu fihimu wilaya wal intiqaadu minhumu jinaya fas lañu jàpp ñoom ba def ko ak wilaya la nangu daal gëm lañu la nga xam ne moo am ci ñoom awliya yooyee nangul leen seeni mbir noonu la de dina tax a bokk sax ci ñoom wilaya la waaye nag wala intiqaadu critiqué minhumu ci ñoom jinaaya ak tooñ la critiqué leen ak tooñ dëgg la ndax ñoo le sutum lef ëpp la xam-xam dafa ñu tibbe woo fa sëriñ bi nag indi ci xissa junj ko mu ne qultu wax naa toxale ci seen maanaa yooyee wa qissatu muridi cheikhina xissaab suñu taalibeb sëriñ boobee fii junnatul muridi ci junnatul murid bu cheikh Sidil Muxtaar al Kunti tashhadu lana danañu seereel li ñuy wax nii ne seeni way seeni mbind kenn du ko critiqué xissa boobu ni mu demewoon tamit cheikh Muhammad ibnu cheikh Sidil Muxtaar al Kunti moo ko nettali ci baayam tamit la xewoon ab taalibe baayam boo xam ne sëñ bi daa am waya mum doon gaaral wax ca ne aya gaaratal mawla
ajibi wa hallumi bi nasril ilahi summa bil xayli wa rajli wa rajli ah sëñ boobee toogoon di déglu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti doonoon ab jàngalekat daal di mel ni kuy delluloo sëñ kilifa gi ci li mu wax mel ni daal koy critiquer xallum mi googu mu wax ndax xallum mi mooy la mu miinoon moom moomee waaye xallum yi ci siddalaam gi bañ a sidda miim gi loolu daal mel ni daa kiiwut ci moom daa jubut ci moom waaw mu wax ko waxaat ko naan sëñ bi xool mel ni ku koy xooloo sëñ bi daal di koy salbu waaw sëñ bi mel ni lu ko salbu daa nga xam ne daa rekki xam-xam ba mu jotoon a am ba tax mu di ko critiquer waaw bi mu fanaanee bët set dara desut ci bopp bi lu doonoon ab jàngalekat amul leen lu mu jàngale mu ñëw di saraxtu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti waaw ba di ko jàmbat way juróom wu jigéen moom kooku sëñ bi salbu waaw waaw ba moom Muhammad mii di doomi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti sàkkul ko ndimbal ci sëñ bi ngir mu jéggal ko sëñ bi daal di koy jéggal daal di koy delloo xam-xamam waaw nga xam ne maanaam daal xam-xam ba ñëwaat na mu xamaat la mu xamoon waaw waaye nag teewut ay am na jafe-jafe yu ko ca topp ba ni mu fi bàyyi ko kon loolu lépp li muy wane mooy awliya yi moom gaa yi yàlla lañu ñoo xam ne ñu mat a moytu lañu waaw ñu mat a moytu lañu kon daa mën nañoo taxawandi foofu bu ñëwaatee jéem a wéel incha allah jërë ngeen jëf